Boas B. La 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 la, yeah, yow sa debe do, dama tuuti ñu yàgg ma tuutal, ñu may xool dëkk leen ma ci danger, sama kanam ñu dëkk di xumba, su ma demee ñu tëdd ci suuf rek ma gaa. ñu naan boy bi dafa graw, boy bi dafa mën, yeah, boo sañoon mel ni man parce que gis nga maa ngi nii, yeah, ñëpp me wër di kiife, ñu kontaan ci démb ba tey, boy bu ndaw di def mbir yu rëy, yaa doon wax ne du ma dem, mais boy bi de change na, chemin yi lépp a ngi leer na, kii doon si su léegi nee na. mu xaar teg this aye muy dernière vidéo bi nga xamante ni moom la mujjee génne di vidéo bu nice good vibes muy gaa boo xamante ni su rabee nga kontaan su woyee nga kontaan polyvalent from Requistes Records mu ngi waaj lu doy waar nag lu doy waar laa lay wax boobi dafa pare waxuma la Sénégal mais il est international gars yi lien bi ngeen di seen ci kaw dama leen ngeen cliquer ko après ngeen dem seetaan vidéo bi nag réalisé par African Studio mu nekk gars yoo xamante ni gars yi doy waar ci image buñ la defee shoot nga kontaan gis sa bopp vidéo dama ko jëlale kon gars yi ñëw leen African Studio yàq leen defal leen ay affaire yu yéeme monde audiovisuel moom essence bi ñoom ñoo ko téye ci Galsen ak li ko wër kon gars yi respect si yéena di wax ngeen bàyyi leen xel bu baax a baax ayca de retour les infos actualités rap Galsen comme niñ ko doon defee désormais léegi c'est DOS sama chaîne YouTube DOS waaw abonné et partagé te boo leen abonné ba pare bu leen fàttee ba seen cloche notification bu vidéo buñ dugal rek ngeen mën ko am. gars yi tey dañuy ñëw ci première info Dip Doundou Guiss deuxième info Samba Peuzzi troisième info Dieye 221 Dip 15N4 mu ngi ci yoon bi di ñëw même pas 5 jours bi ko Dip posté ci plateforme yëpp di yëgal gars yi ni Dip 15N4 mu ngi teew quelques jours après ñu gis Dip Dip dugal benn vidéo ci page Instagram am benn gaan bi naan ataaya comme ni ngeen ko gisee nii mais gaan bi lan la wax sax lan la wax. muy dugg sa biir bi boo war a doon qualité. bàyyi baxal bi quoi. bàyyi baxal bi jox nit ñi kon daa ataaya ni lañ koy naanee quoi. te gis nga ni ma koy naanee mais grand ataaya bi saf na te neex instant yi mënatuma wax. après Dip ak lu mu bind ci suuf dafa war a doon qualité de Dip 15N4 ñu bàyyi baxal bi mais ñan ñooy baxal Ngaaka mooy baxal wala gars yi yëpp ñooy baxal quoi en tout cas nee na ñu bàyyi baxal bi kon gars yi ñu bàyyi baxal bi moom moo yor qualité kon ñu xaar qualité comme que gars yi lañ génne baxal la ñu ngi xaar Dip 15N4 bi très bientôt les gars te xam naa ni du yomb parce que gaynde instant bii nii gars yi yëngal lañ ko surtout Ngaaka kon ñu xaar Dip 15N4 bi ñu jàll ci deuxième info Samba Peuzzi d'après lu yàq yow Samba Peuzzi ñëwaat na en force from Jack le titre c'est Ceyka muy vidéo bu nice vidéo boo xamante ni Dubaï la ko tourné man perso sound bi daf may faj waxuma dara mais beat bi ak vibes yi nga xamante ni Samba Peuzzi tegu na si franchement man daf may faj waxuma nag ñeneen ñaa parce que am na ñoo xamante ni yëg-yëg yi bokkul mais man moom sound bi moom bàdd naa si trop kon gars yi dama leen ngeen seetaan vidéo bi disponible la mu tourné ko Dubaï Samba je pense que mu ngi bëgg international parce que DJ Daala nekkatul ku ñu présenté koo xamante ni moom day organiser ay événement réew ak réew artistes yu mag yi ngay dégg yëpp am na ak ñoom link et je pense que kon Samba mu ngi waaj ay fuitan ténor yu mag yi ñuy dégg si kawan te loolu ndamu rap Galsen la ndamu Sénégal la ndamu àdduna bi yëpp la kon ñu ngi xaar en attendant le 31 décembre esplanade bu Grand Théâtre Sénégal Boy Show à partir de 21h esplanade du Grand Théâtre lu yàq yawa ñu jàll ci dernière info Dieye 221
Jay 221 nag kenn dootu ko présenté l'ex manager Canabasse nekk aussi frère ci Pipa Flow lu gars yi bëri xamul Pipa Flow nag nekk beatmaker peut-être ñu bëri ci génération bi xamuñu ko mais bëri na it yoo xamante ni moom moo ko job son bu ci mel ni son wu Ngaaka def buzz Pipa Flow moo job beat boobu ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon Jay frère u Pipa Flow la Jay nag génne benn album mu tuddee ko 4K di album bu nice album boo xamante ni riche na trop good vibes rap waxuma la dara rek mais Jay sa façon bi muy vibes c'est flow bi beneen affaire la bëri na ay featuring ci album bi ci mel ni Ngaaka ak Dip Doundou Guiss kon gars yi dama leen ngeen déglu ci album bi te ngeen dem seetaan aussi vidéo bi mujjee génn muy wax vidéo bi disponible na ci YouTube allez gars yi ngeen dem seetaan ko donc loolu moo nekkoon info yi nga xam ne indiloon nañ leen ko te incha nii lay demee saa su ne désormais chaîne bi léegi c'est DOS ma name kon gars yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doog a dugg ci chaîne bi abonné leen te boo leen abonné ba pare bu leen fàttee ba seen cloche notification ba vidéo buñ mën dugal rek ngeen mën ko am.